xam nga tey ji mënoon ngaa nekk Sénégal di fajaral sa jabar ñu dafa ñàkk fayda fóotal sa jabar ji daa ñàkk fayda yow de def naa ko fóotal fajaral ko soble dëbb lépp nga di ko def nokkas lu muy def nga àndal ko ca buy fóot nga bàcc bu noppee am na yoo xam ne yaa ko gën a mën a weñ sax góor a dàq fóot sax jigéen dëgg la te loolu man wóor na ma su ma géntoon du ma ko def bu doon maa ngi Sénégal kese du ma raxas ndab du ma fóot du ma bale ku ma ko def loo boo sàggunu kon jigéen ñi daa mel ne am nañu dëgg ci kaw nguuru Sénégal yi nga xam ne ña nga fa génnuñu xamuñu ko ci méthode bu mel noonu dañ ko xamul waaye fii boo fi ñëwee da nga bale da nga raxas da nga togg maanaam tukki daal day ubbi sa xol toj ko loo doon bañ Sénégal man boo fi ñëwee raxas lañ ma njëkk a def loo raxas kaay raxas ndab yi yow weer wi yëpp ku togg yaa koy raxas ngeen ni ay ko ni moo naa dund bay raxas yi ndab ñuy tukki te amuñu changement boobu nag waaw xam nga nag am na ñoo xam yi buñ tukkee ñëw dañuy mel ni ko jóge ci yàlla dootuñu lekkee loxo dootuñu doxati kii waaye man li ma jàng mooy boo duggee ci tukki da ngaa war a yaruwaat ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp